asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru sàttumbar ci atum ñaar junni ak ñaar fukki fan ak ñeent nag dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon du bés bu rafet dees ci tere rek wattandiku ku ca wattu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga nangul ma sama tuub te nga faral ma samay bàkkaar te nga nangu sama ñaan te nga gindi sama xol te nga jubal sama làmmiñ te nga saxal sama lay te nga demal sama ñuggi xol. rabbi taqabbal tawbati waxsil xawbati wa ajib daawati wahdi qalbi wa saddid lisaani wa sabbit xujjati waslul saximata qalbi. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom demal na ci yéen rëy rëylu way réer ña ak seenu damoo seeni baay. li fi nekk nag mooy aji gëm ju ragal yàlla ak kàccoor bu texee di. nit ñépp ay doomi aadama lañu te aadama ñi ngi ko bindee ci suuf. xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. waxtu julli yi suba danañ ko julli juróomi waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak benn, tisbaar benn waxtu bu tegal fanweeri simili, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal fanweeri simili, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak ñaar, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu bu tegal juróom fukki simili ak juróom benn, di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñetti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.